mooy caatu sëñ Mor Anta Sali. sëñ Mor Anta Sali mooy wayjuru Sayxul Xadim sëñ Mor Jaara Sayxul Xadim borom Daaru Muxti borom Daaru Salaam sëñ Afiya Mbàkke rakkam sëñ Balla Coro sëñ Cheikh Coro sëñ Balla Coro ak sëñ Cheikh Absa ñii la sëñ Mor Anta Sali am ci njaboot njabootam googu ñoo nekk ci gannaaw sëriñ Touba bokk ak moom benn wayjur muy sëñ Mor Anta Sali waaye ci li ko yàlla may nga xam ne moom yàlla ko mayal boppam tax na ñoom ñëpp ñu ay rakkam ñi ci ëpp di rakkam waaye ñëpp di ay taalibeem ñu ko gëm nekk ci gannaawam jëfe ndigalam doon bàyyi ay tereem ñi ko mag ak ñi di rakkam ñëpp foofu lañ mas a nekk Cheikh Massamba mii moom bis bii nag tey daf ci rawoon moom ndax moom lépp la ci moom moo doon waajur la ci moom mag la ci moom waaye sëriñ la ci moom itam te mu nangul ko bu baax waajur la ci moom ndax waajuram génn na àdduna ba am ay weer yu néew mu doog a gane àdduna sëriñ Touba ko defal lépp sëriñ Touba moo jógee Mbàkke ànd ak ñu bari ci ay kilifa ñëw ba deqali jaar ci sëñ Mor Anta Sali fekk tëdd na lu yàgg mu doog a jàll fa ñu koy tudde ci Pataar gi mu gane àdduna Pataar dëkk la boo xam ne mi ngi dend ak Njaañ ba muy dem ñu bari la àndaloon sëñ Abdourahmane kenn la ca ak ñu baree bari ba mu demee ba xam tur wi ñu koy tudde version yi bari na ci lool waaye version bi ma ci gën a gëm man te sëñ Youssou Ndaw waxoon ma ko lool rek laay wax waxtu mu ne loolu mooy ba mu fa jaaree dafa dem seeti sëñ Mor Anta Sali di ko siyaare ne ma ñëw ñu toog ci gaawar gi di ko nekk ba mu ñëwee ne leen dama doon laaj nu ñu koy tuddee wuy juróom bi mu ne nañ ko tuddee Massamba Anta Ceebu mi nga xam ne moo jàngaloñ sëñ Mor Anta Sali loolu mooy version bi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci sëriñ Youssou Ndaw Youssou Ndaw nag ci mag ñi la bokkoon ku ñu xam la woon fa tabaarakallaahu am na ñu wax ne dafa ñëw siyaare ko ba noppi bi mu ñëwee mu ne leen nañ ko tuddee sëñ Massamba Anta Ceebu waaye lépp benn la ndax Massamba Anta Ceebu xam nañu li mu doon ci sëriñ Massamba xam nañu li mu doon ci lislaam xam nañu li mu doon ci kokki doon kilifa goo xam ne ñëpp xam nañu ko fa tabaarakallaahu mooy kii ñu tudde sëñ Massamba bi mu ko wutalee tur ba noppi delluwaat Mbàkke waaye bi mu demee ba xaw a dër mu nekk ci suufam moo ko dalal alxuraan ci boppam bind ci alluwa ja mu doon tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim bindu boppam sëñ Massamba doog a tàmbalee jàng ba mu jàngee ci moom ab diir mu jox ko sëñ Daam Abdourahmane mu mottaleel ko alxuraanam ba mu mën alxuraan lool manin wu yéeme rafet mbind lool ñi gën a mën a bind ci la bokk kaamil boobu mu ñëw jox ko sëriñ Touba mu ne ko lii noppi na kon léegi li ci des mooy jàngi xam-xam mu yóbbu ko ci sëñ maam Thierno mu jàng fa xam-xam yóbbu ko ci Mbusoobe sëñ Mbàkke Buso mu jàng fa xam-xam ak béréb yu bari yu wuute yoo xam ne fu ñuy jàngi xam-xam fu ne nekk na fa ba xam lool li ñuy xam ci wàllu diine li ñuy xam ci wàllu lislaam li ñuy xam ci wàllu fiq ak tasawuf ak arul ak bayaan mu xam ko ba mën ko lool ba yéeme ci fa tabaarakallaahu te loolu li koy seere mooy Sëriñ Tuubaa jël na ko defoon ko mu sës ci wetam yoral ko xasida yi lu bari li mu daa bind lépp mu di ko bind di ko jox mu di ko bindaat di ko leeralaat di ko maas ba mu àgg bind boo gis Sëriñ Tuubaa bind ko ci yi ëpp ci yi jaar ci moom da koy bindaat moom ba mu àgg mu maas ko suqi ko sàdda ko yi ca war a am yëpp mu def nga xam ne mooy tax xam-xam mën a sotti ndax xam-xam bu àndul ak fiq bu àndul ak arul àndul ak tasawuf àndul ak naxwu du mën a sotti
yooyu nag kon moo lay xamal ne géeju woon na ci yooyu xam-xam ndax lu sëriñ bi ma sa wax andil ko bu ko delluwaatee du ca teg dara du ca soppi dara loolu mooy kooku mooy Seex Masamba kon loolu moo tax muy way juram li tax itam muy magam ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali muy benn way jur wi te mu am ci cër bu rëy itam nag ndax soxna Isa mi ko jur soxna Isa Jóob ci Kokki la bokk silsila bu yaatu la boo xam ne ñu baax ci Kokki ñëpp ñooy mbokki sëñ Masamba soxna Isa bi nga xamee ne jóge na ci Lat Joor moo ko njëkk a yor ba am ak moom sëñ Mor Isa Jóob gannaaw ba am ku ko wax ne ci nga yor de du soxna si buur mu yàlla dogal mu ne ko kon nag danga may wan ku mu doon ci njaboot gi mu toog ñu romb ko di ko romb ba mu ñëw soxna Isa romb ko mu ne ko kii la kii na nga daal di tàggoo ak moom te ñu jox ko kilifa yow waroo ko yor loolu histoire la boo xam ne ñëpp xam nañu ko mu siiw lool fa tabaarakallaahu ba mu fa jógee mu doog koo jël nag jox ko sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor Anta Sali nekk ak moom dir bu néew waaye xaas ja mu am ci sëriñ Touba bi nga xamee ne nekk na ak moom dafa gis sëriñ Touba meloom ak doxinam ak taxawaayam ak pëstéef bi mu am ak li ko yàlla may mu ñëw fekk ko fa mu nekk bés ne ko day man de damay doog a ñëw ci kër gi te yeex fee ñëw lool te bëgg fee am lu baax sëriñ Touba ñaanal ko ñaan goo xam ne ñaanu xaas la fa tabaarakallaahu ca la amee sëriñ Masamba gannaaw ay lu mat ñeenti weer juróomi weer sëñ Mor Anta Sali nelaw bañ amee juróomi weer rek yooyu ci la sëñ Masamba gane àdduna kon mooy magam ndax ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali waaye taxawaayu wayjur la am ci moom ndax ñi nga xam ne ñooy taawi sëriñ Touba sëriñ Modou Moustapha sëriñ Fallilu sëriñ Bassirou sëñ Baara ñi nga xam ne mooy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu ñoom lépp lu sëriñ Touba daa deflu da koy boole Seex Masamba sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallu ñoom la daa boole yu bari ci liggéey yu daa deflu bi mu bëggee ñu ñëw Touba ñoom la fi yabal si woon moo tax ñu sañ ne leen na ngeen sañc Touba te nekkal ma fa ñu ñëw sañc Touba mu ne leen kenn ku nekk nag génn lu mat ñeenti kilomètre te ay xasab la ko waxoon mu def fa ab dëkk te di fa liggéey ndax nit ku baax day liggéey ku bëgg a tedd da ngay nangoo liggéey sëriñ Fallou dem Ndindi sëñ Modou Moustapha dem Tindoodi sëñ Massamba dem Daaru Karim gii tey foofu la nekkoon ñoom ñëpp kenn ku ne def ko muy say tool nga di fi liggéeye di fa jaamoo yàlla di dellusiwaat ci dëkk bi nag nekkal fi sëriñ bi waaye sëriñ Massamba li gën a bari Daaru Karim boo gisee ñu di ko sancaat nii di ko def dafa fekkoon moom sëriñ bi soxla soo xam ne mënu la sori benn yoon ba mu leen yabalee ba ñu demit dafa mujj di ko woowaat muy ñëw toogaat fi moom nekk fa daanaka Daaru Karim toogu fa déer bu yàgg ndax sëriñ mënta taqalikoo ak moom ci liggéey bu mu koy liggéeyloo ci taalibe yi muy benn waaye ci xasida yi muy ñaar waaye ci wàllu xam-xam ak leeral mbooloo mi ndigal yi nga xam sëriñ bi dana koy joxe loolu moo doon taxawaayu Seex Masamba noonu la saxe ci sëriñ Touba mësu fi jóge ba bi fi sëriñ bi jógee bi nga xamee ne dem na bay bëgg a def jumaay Touba dafa yabal sëriñ Fallou ak sëñ Masamba ak ñeneen ne leen nañ dem seeti foofu la wër foofu ndax am na doj yu fa nekk yoo xam ne mën nañ cee liggéey jumaa ji ñu dem di ko wër am ku leen wax ne ndokk day gisoon nañ fa doj yu baax ñu dem seeti ko bañ demee seeti ko gis muy doj yu baax sëñ Fallou am na fa xaas lool ndax xaas jam mooy bañ gisee dojee ñu ko jël ci ab musuwaar ëmb ko ca ñu ànd ak moom ñëw ba jox ko sëriñ bi mu téye ko sëriñ bi ne lii de doj la yu baax doj dëgg la loolu xaas la joo xam ne sëñ Fallou moo ko defoon waaye sëriñ Massamba na xaas jamu ci am mooy sax fa nag moom ñuy liggéey ñëpp di ko fa fekk taalibe yëpp di ko fa fekk ñuy tibb doj yi di ko yenn ci bopp di ko yóbbu Touba
ba li ëpp ci jumaa ji tàmbali jumaa ji booba sori lool. loolu mooy xaas yi sëriñ Massamba ci jumaa ji doonoon nag bi fi sëriñ bi jógee itam mu jëloon léppam def ko jox ko njaboot sëriñ Touba rek moom mësula xëccu benn daraja mësula xëccu dara. sëñ Modou Moustapha lépp lu mu daa def da ciy waxtaan ak moom itam lépp lu mu nekk da ciy waxtaan ak sëriñ Modou Moustapha du dem mukk te tàggu jiwu ko waaye sëñ Modou Moustapha du dem mukk ba ñëw te siyaare wu ko moom itam muy doxin yu rafet yoo xam ne noonu lañ ànde woon niki noonu mook sëñ Fallou akasa ba njaboot gi yëpp jeex noonu la sëñ Massamba meloon ak ñoom doon seen wayjur sëñ bi daan na leen ko wax daan na leen wax ne Massamba kat seen wayjur la bu leen ko jàppee neneen na ngeen ko jàppee wayjur waaye moom jàppe wutoon boppam loolu taalibe rek la ma soon jàppe boppam noonu mooy doxinu